أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen nuyu bu baax te di leen siyaara ñu ngi leen ñaanal jàmm fu ngeen mën a nekk di ko sàkku ci yéen fas yéene leen a laaya biire ayatul quran bu am solo bi ay sakkareem ak waxtu yuñ koy liggéey mu nekk ay bu am solo ci wàllu bopp buy metti tey nag weeru koor ba weeru koor lañ koy mën a liggéey am ci ijaaba bi ci gën waaye ci biir weeru koor àjjuma bi mujj ci weeru koor rek moom lañ koy mën a liggéey mu nekk ay alquranul karim bu nekk ci suratul furqaan nekk ci isib bi ñu wax qaala lazina laa yarjuun insha allahu taala bu ko defee ku ko mën na ko bind def ko téere bopp insha allahu taala ku manit na ci bind lu baree bari ndax àjjuma bi mujj ci weeru koor mi ngi bëgg a ñëw muy tombe ak ginnaaw suba ni nekk le 22 moo tax ñu fas yéene leen ko laay biire ko man nag na ci bind lu bari ko gis ko boppam di metti moom mën ko ci saafaraal wala ko amit metti bopp mu bind ko aay bi nag moo nekk nii ba mu ne ubbi allahu kun teg ci bismillahi rahmaani rahim waaye it allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallam julli ci yonent bi yaa xam yow ko baaxoo bind aay bi mu fii la doore alam tara ila rabbika kayfa madashila walaw shaa la jaxalahu shakinan summa jacalna shamsa alayhi dalilan summa xabadnaahu ilayna xabdan yasiran boo noppee yaa xam salaatu ala nabi boo taam nga tëjee ko insha allahu taala lu am solo la ci wàllu metti ci bopp te it ajjuma bi mu ci weeru koor lañ ko mën di liggéey kon am solo moo tax ñu woon nañ leen ko laay biira waa seen mbokk Sëriñ Mamour Sylla Firdawsi Asrar International moo leen koy baaxe di wax ni chaîne YouTube bu yees bi ñu ubbi ko ci mën a abonné na abonné ñun ñuy dégg sama kàddu ndax fas yéene naa leen indil ay njariñul quranul karim ak itam lu jëm ci wàllu xilmu asrar xilmu xawaatim xilmu ismullahi al ahsam xilmu adat xilmu xuruf ba ca xilmu najoom mboolem xeeti xam-xam yépp wàllu tabixa yi it doomu aadama yi fas yéene nañ leen ci xamle leen ci lu yaatoo yaatu ak tabixa bu ne lan la aadawoo insha allahu taala daal ngeen ko mën a yaatal seeni mbokk ku mën it mu abonné ci chaîne bi insha allahu taala jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh